sama gars yi nag maa ngi leen nuyu bu baax di leen wax juma mubarak su fekkee abonné goo nag maa ngi la ñaan nga abonné wu activer cloche bi pour buñ dugaatee benn vidéo nga mun cee teel a jot. day ñëw nag ci deuxième partie histoire biñ tàmbali woon semaine bee passé tey nag deuxième partie bi la parce que gis nañ ni Marie moom Marie jël na ëmb ñëpp mere nañ ko papam rek la dese. papam kese la desee ummi donte mere woon na ko mais bu ndee mi ci biir xam na ni mer rek moo ko jàppoon léegi dafay daal di ñëwaat. Marie daal semaine première saison bi papam kese la dese woon kese yaayam mere na ko waa ji nekkoon bitim réew tamit mere na ko ñëpp dañ koo baax moom kese ak papam ñoo desoon. léegi nag day ñëw ci deuxième épisode bi. léegi nag ginnaaw Marie bi mu desee papam kese yaay Marie tamit bi mu demee ba xam ni lii am na kenn mënatu ci dara. mere woon nañ Marie torop mais amatuñ ci pexe léegi des moo ñu jàppale ko ba yàlla may ko jàmm jàppale ko rek moo des. léegi nag ci la yaayu Marie moom tamit ñëwaat rangé wu côté papam pour ñu jàppale seen doom comme seen doom la te lii am na ba pare ndogal yàlla kenn mënu ci dara waaw ñëw pour jàppale xale bi. léegi nag benn xaritam bi tamit Xadi moom tamit mu ñëw pour soutenir mu ñëw vraiment expliquer leen ne man tamit mer rek moo ma jàppoon mais sama parents yi di wax man mosuma seet ànd benn yoon li ma mere woon kay mooy Marie laa mere woon ndax jëf ji mu jëf loolu moo tax ma mere ko parce que daf ma bett xamee ma ko ci woon ci loolu noonu loolu moo tax mais dinaa ko jàppale bés ni ki tey lépp lu ma ci mën dinaa ko ci def. léegi nag mu des frère Xadi bi nekk bitim réew moom bàyyi na moom nag xaritam yi mu nekkal foofu noonu dañ ko doon wax ne kii day Marie day jabar bu baax la boo ko takkee di nga am jabar bu baax. léegi nag bi mu demee ba problème bi am ñoom ñu ngi ko doon xelal xaritam yi nekk foofu ñu ngi ko doon ne fexeel ba takk ko def heure boo ko takkee ba ngeen am ay doom parents yi dinañ ci d'accord parce que dootuñ ci mën dara. bu ngeen séyee bu ngeen am ay doom rek parents yi faw ñu ànd ci dootuñ ci mën dara ñoom ñoo ko doon xelal loolu quoi. bi mbir bi amee tamit ba tey xaritam yi ñu ngi koy ne defal ndànk rek parce que xamoo lu xew ba léegi amagoo ci lu leer parce que Marie du taxawaalukat mun na am dañ koo violé comme mun na am tamit dañ koo drogué affaire yooyu noonu mais xarit yi moom bëggul dégg loolu comme xarit bi ay parents am ñu ngi ko doon wax lu bon ci Marie ba mu pare woon pour dogoog moom pour mu nekk ak Marie tey Marie def lii pour moom day jàpp ni Marie da koo wor te c'est normal day jàpp ni Marie da koo wor. léegi nag moom mu jàpp li mu jàpp ni Marie da koo wor bàyyi na Marie supprimer na lépp luy numéro wala photo bu mu amoon supprimer na lépp la supprimer. léegi nag ñu ñëwaatee Sénégal sëram bi di Xadi chaque jour moom dafa doon ñëw ci kër gi ci Marie chaque jour dafa doon ñëw di sàcc di ñëw parce que bëggul parents yi yëg ko parce que parents yi dañ ko koo tere. léegi nag ñu dem ba parents yi yëg ni kii li mu génn dafa bëri ñuy dem tamit ba xam ne kër ñoom Marie lay dem ba benn jour mu dem ba ñib si yaayam di ko xulal chaque jour sax dañ ko doon xul mais benn jour yaayam da ko xulal ne ko yow tere naa la ñii ngay àndal nit ñu bon ñi ngay àndal ñu doyee di ñi nga xamante ne ay taxawaalukat lañ. loolu nag Xadi fippu commencé tontonteeg yaayam ba ne yaayam li ko dal yëpp yéen a ko teg Marie lépp li ko dal yéen a ko teg parce que bu ngeen nangu woon sëy bi kon li amaana li yëpp du ci am bu ngeen nangu woon mu sëy sa mag ji amaana li yëpp du ko ci fekk mais lépp li ko dal yéen ay responsable bi. loolu la wax mère bi mer nag commencé dóor Xadi dóor yi métti ba waa koñ bépp génn. loolu nag waa kër Marie bu ñu yëgee coow li ñu xam ni Xadi la ñuy dóor léegi nag ñu ne xaar ñu def intervention même dañoo xuloo waa kër gi mais il faut ñu def intervention quoi parce que xam nañ ni kii ñoom ñoo tax di koy dóor. ci la parents yi di ñëw nag avant ñoo egsi laata ñuy egsi boobu wala bu ñu demee ba waaye egsi ci lañ tombeek yaay Xadi di ne ñi nga xamante ni dañoo bon tere naa la ko ba sonn
waa kër gi nga xam ni seen ay taxawaalukat lañ, seen doom taxawaalukat la, suñuy géwél lañ, seq ñoo ko ñoom lu dul ñu am bés bu rafet, ñu ñuy waxal lu baax, ñu leen di may. loolu rek lañ seq ak ñoom, seq ñoo ko ñoom leneen. ci loolu nag yaayu mari dégg loolu mer moom tamit commencé tontonte ak beneen mère bi bañ jàppante bu métti ba waa koñ bi yépp ñëw ba ay kilifa def ci intervention ba ñu calme ñaari famille yi. leneen papay mari moom nit ku dal la, nit ku dal ci la ooyee Xadi ci pet na ko vraiment man yow sama doom nga, comme ni ma jàppee mari laa la jàppee, mais comme lii commencé na cee am dama lay ñaan rek nga toog seen kër, dama lay ñaan bul defati benn effort pour jóg, toogal suñu kër rek, toogal seen kër boobu dama jub, toogal seen kër, lépp lu ci mënti xew rek ci diggante bi yow di nga ko yëg incha allah. yow toogal seen kër rek bul ñëwati balaa ñu la indiwaatal beneen problème, balaa ngay amaat beneen problème ak say waajur. léegi nag kee toog Xadi toog am na ko naqari lool, mais mu toog parce que amatul pexe. ñu dema dem diir ci la mari amee doom bu góor, ñu war koo ngénte nag. xarit ji ne day dem, Xadi ne day dem ci tudd yaay ji taxaw ne mukk doo dem, papa ji ne ko bàyyi ko mu dem, ci la demee ci tudd gi mu am doom bu góor, ñu tudd ko, mais ba léegi mari amul lu ko neex benn yoon, li koy naqari ba léegi mu ngi koy naqari. boo xamee mari démb mari tey nga xam ni am na lu bari lu ci wuute, parce que mari démb dafa rafet taaru neex a xool, ak mari léegi dafa sonn boo xoolee nga xam ne kii dafa am bari problème yu ne ci bopp bi yoo xamante ni mu mënu koo wax. léegi nag kee nekk bitim réew ñibbisi, bi mu ñibbisee moom tamit moom mi ngi fayantoo ak mari, mi ngi bëgg a woon mari carrément man bàyyi naa la parce que yow doo jigéen bu baax, bëgg a woon mari man bàyyi naa la. dem na bu rombee kër ñu may sax day gaaruwaale mais ba léegi moom mari fi toog rek jàpp njàmburam, xam li mu xam nag toog ci. mu dem nag ba yaayu xale bu góor bi am beneen xale bu jigéen boo xamante ne ni dafa doon papaay xale bu jigéen boobu ak papaay xale bu góor bi ay xarit lañ, ñoom ñaar rek ay commerçant yu mag lañ. léegi nag xale bu jigéen bee moom bëggul dul génn Sénégal, moo xam ni bu sëy ak kii ku góor kii mën na ko génne Sénégal, moom mu def tout ba pour jege xale bu góor bi. léegi bi ko yaay ji yëgee, yaay ju xale ju góor yi bi ñu ko yëgee, ay xale bu góor fexe ba macaron leen ñoom ñaar bañ bëggante bu gaaw boo xam ne ñu marié fat xale bu góor bi takku ko taf bëggante taf lañ ko def. léegi xale bu góor moom donte bëggul woon carrément, mais moom dafa bëggul def le tout rek pour naqaral mari rek la bëggu, mais pas question que dafa bëgg xale bu jigéen bi wala affaire yooyu noonu. te xale bu jigéen bi tamit bëggul ko góor gi de, moom li mu bëgg rek mooy na tukki. léegi nag parce que avant ñoo sëy dafa wax xale bu góor bi ne ko su fekkee boo mu takkee di nga ma yóbbaale booy dem, man pare naa pour sëy bi. xale bu góor bi ne ko am benn problème, mu defal ko ay këyitam. bi nga ko takkee tamit mu def ko xew bu rëy xew bu rëy sax. mari moom xew bi dégg rek la ci am, demu ci, invité wuñ ko, yëgaluñ ko, te tegu fa tànkam, et puis c'est normal tamit, ay dégg rek la ci am. léegi xale bu góor bi takk xale bu jigéen bi daal di koy yóbbaale bi mu dem. xale bu jigéen bi nag dem foofu, xam nga xale mooy xale yu sob yooyu. léegi nag yaay mari mi ngi ne voilà nii la, juróom ak juróom ñoo mën a ànd, mais juróom ak dërëm mënuñu ànd di gaaruwaale famille bee. mais yàlla baax na, famille bee ñoom ñu ngi toog rek jàpp seen njàmbur te xam ne yàlla ñëpp la fi nekkal. léegi nag xale bu jigéen bi mu toogee Europe diir di lijjanti ba xam droit am, xam lu bari foofu noonu, commencé tàppaas xale bu góor bi buñ xuloo fa benn jour ba xale bu góor bi dóor ko. léegi nag ma boole ko ak dëkkandoo yi fa nekk, dëkkandoo yi menacé ko ne ko fii kenn du fi dóor jigéen, beneen yoon te boo ko defee dinañ la porter plainte te dañ lay tëj, da ngay tëdd. xale bu góor bi xam ne loolu dëgg la. léegi nag te bëggul woote Sénégal wax leen ko, parce que bu wootee Sénégal wax leen ko rakk ji dina si jot Xadi, te Xadi bu si jotee
dina ko wax Marie te bu boobaa Marie dina am victoire ci seen kaw te xale bu góor bi loolu lay bañ, moo tax mu toog di muñ na lu yàgg nekk ba mootul muñ mu woo famille bi wax leen ko ne ko ah kii kat dem ko takk indi ko fii mu changé xar kanam léegi beneen nit la, lu ma ko sant du ma ko def, même pas ndox sax bu ma ko yónnee mu bañ. maanaam fii daal dafa jàmm daal bu ci dara. léegi nag mu toog ba ab diir encore mu ñëw mu dem liggéey ba wàcc bett jabaram ak beneen góor ci biir këram waaw. léegi nag mu woote Sénégal léegi moom mi ngi def tout pour delloo xale bu jigéen bi Sénégal balaa bu ko may baatam. xale bu jigéen bi dafa muus dafa ñor, xam ni sa waay ko dellu Sénégal pour may ko baatam. xale bu jigéen bi tappaas ko foofu, ñu coow foofu, mu ñaan ko baat foofu, may ko baatam foofu bitim réew. xale bu jigéen bi dem yoonam dem parce que moom loolu bëggoon buur bu góor gi li mu bëggoon mooy tukki na. léegi nag di ko yóbbu woon indeeti ko caaxaan delloosi ko Sénégal. xale bu góor bi nag am lu ko métti torop toog ay fan liggéeyul ba 1 mois liggéeyul, am problème dem ba mel ni ku am problème mu xel. ñu delloo ko Sénégal, ñëw toog néegam bañ ni dootul génn, toog néegam rek di jooy daal. léegi nag moom tamit xadi mooy rakkam, xadi tamit am na lu ko métti torop parce que magam bu mbokka ndeek baay bu bëggul woon lii dal ko. moom daal lu mënti xew moom mi ngi ko doon nettali Marie tamit kontaan na ci benn côté, mais yërëm na xale bu góor bi tamit parce que moom du ko mës a yërëm na xale bu góor bi tamit. léegi nag histoire bi dañ koy eggaliwaat, dañ koy arrêté foofu pour le moment, sinon day gën a gudd, mais li des a gën a neex. abonné wu leen xaar troisième partie bi di moins abonné wu leen xaar troisième partie bi parce que troisième partie bi dina yéeme trop. troisième et dernière partie bi moo ci des, troisième et dernière partie bi mais dina yéeme trop. abonné wu leen rek ngeen toog xaar, ngeen bës cloche bi nag, su ko defee suñ dugalee vidéo bi takk ngeen teel sa jot.